def nga ko beneen surtout def ko ñaareel du ñett mukk te amoo far bu baax wax farata dafa tolloog nag waa ji ne ku xeewul sa noos gis assis mu ñëw nga naan sëñ daam mëne laay xaar moom day gis ko baax moom benn gis nga yi secret nii ñetti dimanche secret mag laa lay wax nag sama mbokk alpulaar yeeg quoi heure bi ñuy julli kon ma ñëw ci kii bi nii gis nga fuddan heure bay jot nag ma daggaloon soo bindee li ilaa fi xureys bu suwaay nag borom xalima yi tàmbuli ñetti yoon rek baax na fuddan ngay jël li ilaa fi xureys noo koy defee ci maa ngi ñëw ilaa fihim firiloon naa la saar wi rihlata shitaa'i wa sayfi falyahbudu rabba hasal bayt allazi athamahum min juu wa amanahum min xawf nga def ko 3 fois am ñu koy set ngay am tuuti diw ñor boo ko raxasee ci lu law ci kaas rek def ci loolu wut fuddan fuddane ko sa loxo yàlla mën naa cee def tawfeex balaa fuddan see dañ di nga gis ko la noonu loolu lamb nag wala lamb gi moom lu mu ci bu suwaag jàmm kay xam naa ne célibataire yi moom mooy loolu da ngeen a lamb rek am yu góor yi mën nañ ko def waaw léegi moom koo xam ne kenn nëbbu ko waaye moom banaanee doo am xale yi bu ñuy def seen téléphone yi duñu la ci boole ak ñu ñëw te duñu tàkk moom waaw kay ñooñu moom dañuy fontoo nit ñi ñooñu moom am nañ beneen garab xam nga génn moom nangami weer nangami at moom yow borom kumba si yaay lànk loolu mooy garab bi waaw da ngay dafa am loo xam responsabilité ngay jël fàtte ko ñaan yàlla dafa yomb maa yow 12 mois 200 saa yu ma ñëwee nga tàngalal maataay bësal ma saay tànk foroote ma ñibbi kañ lay takk ah non déet waa ji kat ne woon na ba ko ndaw see takk mu ne ko déet takk nii takkul nii kon jarul takk loolu ah sëñ daal comme takk nii takkut nii ah doo fi nekk daal xëy di demul di siiw waaw comme nu nga jël appartement moo ko jël la fa fekk lu may takkati man gëp naa la yow rek laa fan seereel bouton bi nag ni ma defal farata waaye fu ma leen ne booy ngoon génn naa nga ne waa d'accord kañ lay takk loolu responsabilité la bokkut ak ñaan waaw jël leen responsabilité ci seen far yi di dugg di génn lànk leen te woddaat kumba yi te seerewaat affaire yi waxaal ñu fuddan bi ci laa jëm si dama leen di digal ba pare conseiller kiliti ba dama leen di conseiller man dem ak assis mi looy wax ba nga jekkal sa sikkim dugg saa kër yow góor di nga ma wax looy dox looy man damay maye fii ne man fi ne benn jànq awuma ko ah boobu kay boo mënta takk di nga takk say daal waaye bàyyi la fi 1 an 200 gars yi góore wun de benn waaye ko waxoon assis xam na ko dama bëggoon sama gars yi ba mu ko amee daw na lu ci tegooti ma pen maa ko wax kon jël nga ko noonu la gars yi mel lànk leen yoo saay waa kay farata di da koy dox mënoo dox farata nga libéré ko jigéen boppam képp la am su ñàkkee boppam ñàkk na lépp te dañoo wax ni bu ñuy wax ni bul tas yaakaar jigéen ju ko dul def doo am ndam yaakaar yi góor gu bon jigéen da koy tas bëgg nga ma bëgg naa la wax ma farata dégg nga ko yàqu ma ngoro yi nag léegi nag fuddan boo ko defee noonu boole ko yooyu def ci seen fuddan bu rafet bu jekk ngay def sa bataaxel yi salasa wax na ni gars yi baax wax nañu ko balaa muy ràpp yàlla dina la jox ku baax ku la bëgg incha allah def nga ko beneen surtout def ko ñaareel du ñett mukk te amoo far bu baax wax farata dafa tolloog nag waa ji ne ku xeewul sa noos gis assis mu ñëw nga naan sëñ daam mëne laay xaar moom day gis ko baax moom benn gis nga yi secret nii ñetti dimanche secret mag laa lay wax nag sama mbokk alpulaar yeeg quoi heure bi ñuy julli tisbaar ba nga dégg nodd soxna ak góor a ci yam waxtu wu ñuy julli 2 heures nga julli ba pare nga dem ci saa si sangu set kon ku mënta sangu set bokkoo
fi nga sangoo set ci saase watal sa naq ma naq ba set nga jàng Faatiha te doo sol yére. waaw njàng mi doo ratat da ngay waaw koy jàng biir xam nga alxuraan boo koy tuddi ci kaw malaaka dañuy ñëw mais njàng mi yow rek yaa koy dégg parce que yow la concerne biir waaw. damaa sangu set ba pare watu ma ni nii ndànk xam nga déggoom doo biral waaw. ba Faatiha jeex ma ni yàlla maa ngi ñaan borom kër bu baax ëf ko ci sa awra def naa ko dimanche beneen dimanche waxtu 2 heures waxtu yi ñuy julli jàpp naa julli dem sangu set ci saa si avant waxtu yi passé ma wat sama naq jàng Faatiha ñaan sëy def ko ci beneen fois yi fa ñetti dimanche du jàll mukk te yàlla mooy la borom kër macha allah. ah te bu yiw la lay may def naa ko génn góor goo xam ne ab paala daa màgget màggalu daaw la ñëw fii ni ma ñaanal ma sa bàyyi ma naan jàppal ne ko soxna laa bëgg ma jox benn dimanche ñaar fa mu ñëwee pajaasam na ko benn meer fekk ni ko mooy yow xanaa bëggoo borom ko soxna ànd naag moom ba ñëw ci màggal bi ren ji ndeysaan macha allah. kon ñaaree ngi noonu doy na aywa dolli benn rek. xam nga baatu mas jalu emu la maanaam miim ak racine ak jiin ak kii nañ ko bind foofu nga xool soo wutoon njaq lu ndaw mooy ndaay nii sangoo. nga def ci ndoxu teen wala ndoxu taw wala ndoxu géej même robinet léegi baax na comme yéen di ngeen a sol xam nga Europe moom fi mu ne ay leen yor ci bagage bu bëgg a jaar fi mu ne nii soxna yooyu yëpp amuñu borom kër ak Sénégal. ah ñu jël ko wut benn dem seen robinet ndoxu robinet bu bees boo xam ne du jaarul day yëf dégg di direct ci robinet bi ñëw ci njaq bi fi nga koy def waaw nga jël baat boobu bu doon ñoom sëñ daam lay wax yaa mas jëlul 7 fois nga ëf ci ndox mboole ko xorom di ko sango léegi nga am far bu baax boo xam ne fara daa koy tax a jóg macha allah. ci kaw nag boo seeree porte bee du génn yi macha allah. kon mu ngi noonu kon nag dama bëgg ngeen jar dégg nga ko ndax wax naa ne seen bi Aziz takk na ay sëy maa leen maye ñoom xam nañu yàlla na leen yàlla defal barke macha allah. waaye kuñ ci takk ci sëy bi maa ngi gën a confirmer nii ci diina la nekk ba ngeen fekk ne ñu may leen ci lislaam rek a tax ñu may leen macha allah. leneen bokkut macha allah am na solo yal na yàlla defal lépp ci barke yonent bi sëñ bi ñaanal. rabbana xfir lana sunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar bi jaahi sayyidina wa mawlana Muhammad rasulullah